ma ñëw ci kaddu yu gàtt tënk ko. Ma ne mbégte laa am ñëw tey fii ci RTS ndaxte RTS ku mu neex ku mu naqadi joyau la, nga bëgg ko nga bañ ko. Ña nekk ca privé bi yépp tey bu ñu sañoon daagu ci biir RTS. Ndax jot nañ ci xam dara, laata ñu ñuy fal ak ba ñuy yegg si fii sax di jël passation de service def naa ne CV yi bari na yi ma ci jot ci diggante. Kon ak ñu wane seen bëgg ñëw RTS. Mu fekk nag ne ci kër man li ma gëm mooy RTS warul mën a jéggaani dara. Lépp lu ñu soxla ci secteur boo dem RTS am na ko ba doyal. Ndax nag jaar naa ci télévision doon ko animé lu toll si juróom-ñaari émission man kese. Semaine bu nekk ma am ñetti émission yoo xam ne direct lay doon, benn bi 1h30, benn ñaari 1h30, benn bi 2h30. Te xam naa ñaata réalisateur lañ amoon, xam naa ñaata caméraman lañ amoon, xam naa lañ ko liggéey ak lañu dañ génn ci programme. Kon may wax ne dama ñëw ci biir RTS tàllal samay loxo, wax naa ko léegi ñëpp ña demoon nañu dellu si. Kër gi seen kër la. Dama faral di wax ne bu nekkee ne du ci kaw dëkk wala jub liggéeyal askanu Sénégal ban gis seen bopp seen ci télé bi yàlla moo fi toog. Li ma gëm laay wax man, parce que manoon naa nekk feneen, ndax nekk naa feneen lu sama carrière lu toll si ñaar fukki at ak ñett di tedd. Kon manoon naa wëy ba tey. Kon buñ la joxee sas bu toll nii day fekk ne da nga war a liggéeyal sa askan. Yàlla defoon ma nekk ci privé tey ma nekk ci public. Li ma war ak li war ñëpp ñi nekk ci biir RTS mooy ñu ànd jàppale ma jàppale seen bopp. Ndaxte dama foog ne du ndam ngay liggéeyee RTS ñuy natt télé yi RTS du ci jël premier. Du ndam ci kenn ku liggéey ci biir RTS. Dama foog ne sag la nga ne RTS lay liggéeyee ñu ne sa télé bi moo ci gën ci télé yi. Lépp lu askan bi di yaakaar ma ngi koy gis ci télé bi, te mën na nekk lu mën na nekk sax lu war a nekk la. Te dama ko gëm. Lu tax ma gëm ko, journaliste yu gën a xarañ ñu ngi ci biir RTS. Jàngee ci école yu gën a xarañ génn fa ñu ràññee, on se connaît, xamante nañ suñu biir, xamante nañ suñu biir. Wax ji mën na ñàkk a bëri. Li ci am solo mooy journaliste yooyu ñeme nag retrousser les manches, ne danañ àndandoo liggéey ni ñu war a liggéeyee li ñu sas, parce que service public la. Dërëmu Sénégalais yi ñoo ciy dugg, kon Sénégalais bu ne war na cee mën a gis boppam, gis ci boppam nag ci anam bu ne. Dañoo warloo ànd ak gouvernement jàppale ko bu baax. Suñu sas la, mission la, wane ay programme am, wane ay projet am yi mu nas jëmale ko ci askan bi. Waaye dañoo warloo tamit keneen bu amee gis-gis ñu jox ko kàddu mu wax ko, muy deux terme yuy ànd
muy ban ak ban liberté ak responsabilité lolou dama koy bëgg wax fi suñu buntu RTS man lima ko gissé waxtaan mi nak dina wëy dina tambali tay ji buñu noppé ci waxtaan bi ñu def ak man ma sakku ne fañ ko def feulé xatna yamna waye ma sakku ne duma tambali te duma ñew safanté personnel parce que ñom ñoy locomotive télé bi ñi dogal dañuy dogal rek wanté xamnañ ba ci ki nettoyer wala ba kuy yor auto diko dawal bu yobul journaliste du fa yegg may tan ñu gëm di wax kon war nañ leen jox ciir respecté la équipe la nak comme équipe la nak équipe chaîne la bu ci ben mayo ñi dindé rek da naka dootu ko matati sama buntu fassiyene wu mako tejj kenn tejjal kenn dina waxtaan ak ñepp inshallah dogal bi bu baye ko ci direction bi li ñi ñaan yalla am xel mu sel bu rafet ba dogal bobu bu genné ñi ci ëpp gi ci seen bop ndax kenn mënul def li na limité yalla mo ñu sakk amna ñu ko gëmul mais nañu ñaan yalla lepp luñu fassiyene jël ci dogal mu mengo lu ëpp ci gis gis fi nek ci RTS kon may bantu wat rek mais inshallah liggey bi tambali na ci man bëgg na tim mu tambali ñepp ñepp dina waxtaan ak ñom inshallah té dina am ponku yo xamna dina ko teural ba sama buntu kuma xam sax xamna je suis très loin d'être bureaucrate gawma ay bureau bi yoy man bama nekké journaliste sax ba légui journaliste la j'étais beaucoup plus sur les grands reportages yoy avant de venir sur les télévisions tok di def ay lolo gëna yomb defena ci journalisme tok def émission na dul def ta bo gëna yomb ko def sa sur le terrain ben mais quand même choix la aussi munta ñak ci télévision mënul ñak fene kon ma delu wat rek geureum len sante len bu baakha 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 baax ne len nek ñun dina tambali liggey bi yan bi ku yalla yan bu la teele du dis wante yalla nak bu lay teele da bay jaarale ci ay nit nit ñooñu nak moy yeen kon dinañ na pat liggey ñu ñaan timit ne li askan bi di bëgg moy le rendez-vous au niveau de l'écran nañu fexé ba sénégalais yépp gis ci sénégal réconcilier véritablement RTS avec le peuple sénégalais té lolu ci mbir la compétence ñu gis ci yéne télé yépp yi mi ngi na fi xous kon bu amul rek moy li nek ay boulot d'étranglement ba amul nañu fexé andando ñun ñep diko sépp ndank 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 bokku nek bu teudé lu mi xalat xaarama suba da warna téla xey.